asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokki julli di gannaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu am solo bi di leen balwaq di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool tamand ak wér noonu lañ koy ñaanale mboolem jullit ñi ak fu ñu mën a nekk. mbokk yi bis bu am solo la ci lislaam te mooy màndargaal ndigal loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala joxoon na ko ab jaamam di ab yonentam di abul anbiya Seydina Ibrahim alayhi salaam jaarale ko ci gént ba mu xëy jotal ndoomam sa ni ko gis naa ci samay nelaw ñu digal ma ni la naa la rey ana noo gise loolu doom ja tontu ni yaa abati fal maa tuumar. mbokk yi tontu loolu laa bëggoon ñu def ci ab taxaw seetlu ndax jamono soxla na ko te mooy li ñu tuddee al muhafazatu ala xuquqil walidayni te mooy wattu goo xam ni wares na koy wattu àq ñaari way jur. ndax doom jiikat nga xam ne mooy doomi abul anbiya bi mu ko jotalee ndigalu borom bi dafa daal di topp ndigalu way juram te biir ndigalu topp boromam te loolu lu am solo la. boo demee ci alquranu karim sunu borom mi ngi wax ci suratul isra aya ñaar fukk ak ñett ni yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa borom atte na sa borom dogal na ni bu kenn jaamu ku dul moom kenn du jaamu ku dul yàlla waaye sa borom atte na sa borom dogal na ni na ngeen rafetal seen diggante ak seen ñaari way jur donte kenn ci ñoom ñaari way jur woowu ak mage da koo jot wala sax mu jotandoo ñoom ñaar ñëpp say way jur boo nekkee ak ñoom ba seeni at bari seen doole néew seen am yu baree bari wàññeeku lislaam dalay sant bul wane sa kàttan jëmale ko ci ñoom moo tax mu ni bu leen gëdd bu wax ak ñoom benn baatu jéppi donte uf la waaye na ngay wax ak ñoom rek sa ñaari way jur wax joo xam ne waxi njëkk la wax joo xam ne wax ju rafet la. aaya ba ci topp yàlla ni na nga damm say mbagg ci sa kanami ñaari way jur bu yëkkati say mbagg rek di leen wan ne am naa doole tey dëgër naa waaye mbagg moom na nga ko wàcce ngir toroxlu ak yërëm leen ñeewant leen ba noppi teg ca di leen ñaanal sa ñaari way jur yooyu di wax yàlla na nga yërëm sama ñaari way jur comme niñ ma yare woon bi ma nekkee ndaw. xam ngeen way jur wu ci nekk day yar doomam di ko wax ni bàyyil bant bi dalay gaañ moytul xeer bi dalay gaañ bu lekk lii soril lii waaye loolu lépp mu koy teg ci kaw ñeewant googu nag na ngay ñaan yàlla mu di leen ko delloo ci yërmande comme nañ la ñeewantoon bi nga nekkee xale. ay yi mi ngi ci suratul Isra ay 22 23 sunu borom mi ngi wax ci suratul Luqman ay fukk ak ñaar wa wassayna al insana bi walidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi amayni an ushkur lii wa li walidayka ilayya al masir. nee na nit ñi dañu leen a dénk ñuy rafetal ak di def njekk ci seen diggante seen ñaari way jur ndax nit ñi dañ koo digal mu sant yàlla te mooy mu jaamu ko waaye mu topp ñaari way juram te tam yëg ni topp kooku muy topp ñaari way juram day dellu ci yàlla lay mujj. ñaari way jur yépp na nga leen fonk rawat na yaay ndax mooy jiitu ci àq yi ndax yaay mooy ëmb ci kaw doyadi way jur day ëmb fekk ñam yu bari yu mu bëggoon xëy na ko bañ day ëmb fekk tawet yu bari mi ngi koy ganasi waaye doyadi googu ñëw tege ci kaw geneen doyadi te mooy mi nga ànd ak diisaay boobu luñ ni ko boo ko lekkee mu loru mu wattu ko luñ ni ko boo ko naanee mu loru mu di ko moytu yemut ak yow foofu waaye nga gane jamono mu di la nàmpal diirum ñaari at yooyu lépp lu mu gis mu daw jëm si ci yow di lor mu di la ko wattul kon nag boo demee ba say cër dëgër way jur yooyu dimbali leen ak ñeewant leen loolu lislaam dala ci soññi waaye dala koy jàngal. moo tax benn sahaaba yu laajoon na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yaa rasulullah ana ban jëf moo gën ci jëf yi
jëf yépp buñ leen boole woon lu ci gën yonent bi ni ko sallallahu alayhi wasallam jëf yépp buñ leen boole woon julli ci waxtu moo ci gën julli ci waxtu mu ni ko ana ban jëf moo topp ci julli ci waxtu ci jëf yi gën mu ni ko baax ci sa ñaari waajur dee leen dimbali ne ci seen wet doole ja nga yor nga jëme ko ci ñeewante leen ak di leen teqamtal ak di leen taxawu mu ni ko gannaaw baax ci sa ñaari waajur lan moo ci topp ci jëf yi gën mu ni ko al jihaadu fi sabilillah te mooy jihaad ci yoonu yàlla nee na ma daal di yemale foofu sama waxtaan ndax bu ma sàkkoon ndool leen ci ngëneeli ñetti mbir yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf may daal di dolli fa sakattu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala istazadtuhu la zaadani kenn sahabi yu laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yaa nabiyallah ana ban jëf moo gën a jige aljanna ban ci jëf yi moo ko gën a jige yonent bi tontu ko ni ko julli ci waxtu mooy jëf ji gën a jige aljanna mu ne ko gannaaw julli ci waxtu lan moo ci topp mu ne ko baax ci ñaari wayjur mooy ne fi sawetu ñaari wayjur déggal leen di leen dimbali lañ bëgg nga ne ca waaye lañ bañ nga sori ko mu ne ko gannaaw loolu yaa nabi Allah lan moo ci topp mu ne ko jihaad ci yoonu yàlla kon mbokk yi da nga ciy dégg ni julli ni màggee fu ko suñu borom jiitale ci jëf yi gën ci jëf yi rek dajee toftal baax ci ñaari wayjur kon doom ju nekk am na waru garu ne fi wetu ñaari wayjur waaye baax ci ñoom déggal leen ci li feek ña ngi koy digal loo xam ni mooy li neex yàlla Ibn Abbas radiyallahu anhu benn waaye ñëw na ci moom ni ko inni xatabtu mraatan fa abat an tankihani man dama doon labat benn jigéen dama ko bëggoon waaye jigéen ja bañ ñu dencal ma ko bëgguma nee na beneen waaye daal di ñëw bëgg soxna soosee soxna sa daal di d'accord fa xirtu alayha fa qataltuha ma daal di fiir ca seen diggante ba rey jigéen ja daal ni ko ndax man damaa tuub ci jëf jooju ma jëf Ibn Abbas daf ni ko umma ko ayya ndax sa yaay mi ngi dund mun ko déedéet mu ni ko kon tuubal jëm ci yàlla mu tedd mu kawe mi ta nga jige yàlla sa kem kàttan bi loolu xewee ku ñuy wax Xataw ibnu Yasaar ni fa zahabtu fa sa'altu Ibn Abbas li ma sa'altahu an ayaati ummi fa qaala inni laa a'lamu amalan aqraba ila Allah azza wa jalla min birril walida Xataw ibnu Yasaar dem ci Ibn Abbas ni ko waaye lu tax ngóor si nga xam ne dafa rey bakkan ba ñëw wax ko lu tax teguñu ko àtteb lislaam bi te mooy ñu rey ko waaye bi mu la ko waxee rek da nga koo laaj ndax yaari way juróom ñi ngi dund Ibn Abbas ni ko man de xawma jenn jëf ju jaam bi mën a jëf ngir jiga yàlla wala am njéggalam lu dul ni baax ci ñaari way juróom moo tax ma laaj ko ndax ñaari way juróom ñi ngi dund kon toppatoo ñaari way jur lu am solo la boo demee ci silkul jawaahir fil axbaari sarair di diwaan boobu nga xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu mi ngi fa dajale ay njàngale yu am solo mi ngi fay nekk li benn xissa bu yéemee kii benn sahabi yu la woon boo xam ne alxamatu la tuddoon nekkoon sahabi yi boo xam ne ku baax la woon fonkoon ay julli baril naafila baril sarax daan jihaad ci yoonu yàlla mu dem ba jëmmi jamono feebar bu metti daal di koy dab mu yónni soxnaam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yonente bi yàble ay ndaw ñu xool lan mooy mbiram yonente bi daal di yebal Bilal Salman Aliyu Ammar radiyallahu anhum ñu dem ci kër alxamatu ngir seet tawatam bañ demee fekk ni tawat ji métti na lool kii day mel dafa nekk ci waajtaayu faatu sukuraat ñu sako baati seede yi alxamatu mënu koo wax ñoom loola yéem leen lool ndax kii ni mu baaxee woon dem ba toll ci faatu mënut a joxe baati seede yi loolu yéem na leen ñu dellu wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi loolu yéem ko lool ndax kii ni mu baaxee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ni ndax alxamatu ñaari way juróom ñi ngi dund ñu ne ko baayam de faatu na waaye yaayam mi ngi dund te mag la mu ne nañ ko woo mu ñëw ñu woo soxna si mu nekk màggat yegg si yonente bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam lan mooy mbiri alxamatu mu ne ko alxamatu de ku baax la woon ci julli ci woor ci jihaad ci yoonu yàlla ci dimbalee ba mu daanelee mu ne ko lan mooy mbiru alxamatu ci sa digg ak moom sa diggante ak moom lan moo ci dox mu ne ko alxamatu nag ku weex la woon ci man ba bu ma musaa weranteeg soxnaam sax soxnaam lay jël teg ko ci sama kaw soxnaam lay jox dëgg yonente bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam alxamatu mooy googu mu la mooyoon looloo yiir aw làmmiñam ba mënta joxe baati seede yi daal di ni Bilaal nañ ma indil matt ma taal alxamatu ma lakk ko ba nga ko waxee soxna si ne ko waaw lu tax nga bëgg a lakk sama doom mu ne bu ma ko lakkutit bu demee ci yàlla sunu borom lakk ko
te mbugalum alaxira moo gën a metti moo gën a sax wala azabul axirati ashaddu wa abqa bi loolu xewee yonent bi ni ko benn saafara rek la am te mooy nga jéggal ko soxna si ni kon seede leen ni jéggal naa sama doom ji di Alqamata ci mboolem moy yu ma doon moy yonent bi ni Bilaal demal nga seet mbiram gannaaw bi ko yaayam jéggalee mu dem ba muy jub kër ga mbaa néeg ba la dégg ca kaw Alqamatu di joxe baati seede yi ba ni mu génne àdduna kon saxaabi bi li muy baax la ko naroon a yàqal mooy gum mooyoon ñaari way jur kon fonk ak topp ñaari way jur lu am solo la bis bi nag bari na ay njàngat lool yuñ ci mën a jël waaye bokk na ci njàngat yooyu mooy doomi Ibrahim bi ndigalu borom bi ñëwee ni mu ko yombalale baayam nekkul di daw nekkul di wut ndimbal waaye dafa yëg ni ndigalu borom bi la rek te sun borom moo namm ci moom lii mu daal di koy nangu fi saase loolu nag tumuraanke na lool suñu jamono tey jii keroog la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ridal rabbi tabaraka wa taala fi ridal walidayni wa suxtillahi tabaraka wa taala fi suxtil walidayni yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam ngërëmul ñaari way jur wala ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala mi ngi ci ngërëmul ñaari way jur ku sa ñaari way jur gërëm rek yàlla da lay daal di gërëm waaye meram sunu borom tabaraka wa taala mi ngi ci meru ñaari way jur yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam bàkkaar yu mag yi buñ koy lim bokkaale yàlla moo ci jiitu bi ci topp ci bàkkaar yu mag yi mooy dog sa ñaari way jur wala dënge leen ñetteel bi mooy ray bakkan ñeenteel ba mooy giñ ci ak neen mu ni benn arab yi ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yaa rasulullah mal kabair yow yonent bi lan mooy bàkkaar yu mag yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko bi ci njëkk mooy bokkaale yàlla mooy jaamu loo xam ne jàpp nga ne jaamu nga day jariñ waaye ñàkk gaa jaamu nga day lor pour yàlla rek mooy buur bi nga xam ne jaamu gi day jariñ ñàkk gee jaamu gi day lor leneen loo jàpp ne jaamu ga dana la jariñ ñàkk gaa jaamu ga dana la lor lu yàlla loolu mooy bokkaale loolu mooy yées ci mboolem ñaawteef yépp mu ni ko gannaaw bokkaale lan moo ci topp mu ni ko mooy giñ ci ak neen lan mooy giñ ci neen alladi yaxtatiu maala mriin muslimin huwa fiha kadib mooy jullit boo xam ne mi ngi wax ak nit ngir bëgg a jël la ne ca poosam wala bëgg a gañe xelam tax na mu wax ko loo xam ne dara du ci dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ala unabiyukum bi akbaril kabair salaasan mu wax ñetti yoon ci làmmeñam ni ndax duma leen xamal bàkkaar yi lan moo ci gën a rëy ñu ne ko axakay ya rasulullah mu ni li gën a rëy ci bàkkaar yi mooy bokkaar yàlla li ci topp mooy dëng sa ñaari way jur kon dégg nga léegi ba muy tudd la gën ci jëf yi daf ne jullee ci jiitu baax ci sa ñaari way jur topp ci bi muy tudd li gën a ñaaw ci jëf yi dani bokkaale moo ca jiitu waaye dëng sa ñaari way jur moo ci topp kon dëng ñaari way jur lu ñaaw la wa jalasa wa kaana mutakkian fa xaal ala waxalu zuur xaal fa ma zaala yukarriruha hatta xul naa laytuhu yashkut nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy nett li lii da koo fekk mu daal di toog daal di sóonu xam mooy mu jël boppam des ko ci boppam mu jël loxoom des ko ci boppam tëdd waaye dafa daal di jóg toog daal di nii dama leen bëgg wax ni waxi neen moo gën a bon ci bàkkaar yi moo xam sa ñaari way jur nga ko jëmale góor gi dafa naqari deret dafa tàng dafa jafee dëkkal fàtte nga ba nga nekkee ci biir ak ba nga dee liir bu tooy xepp mu di la texamtal di la faj boo feebaree di la dundal ba nga toll na nga toll xëy nag ni neexatul nekkal amaana sax nga xëy takk soxna ànd ak sa soxna dem beru ji amaana nga xëy takk soxna bu werante sa soxna nga ni soxna see nekk ci dëgg amaana nga xëy yor sa doole rek jàpp ni da ngaa war a wutwaat yeneen waajur ndax ñi xeeb nga leen moo xam dañoo ñàkk alal wala ñu woyof mbubb wala yooyu yëpp dañ ko fi gis mbokk yi loolu lu ñaaw la yonent bi dañu di baamu baat yooyu ba ñamu toogal naan aka neexoon mu noppi aka neexoon mu noppi aka neexoon mu noppi ndax wax gu bari gu mu doon wax loolu yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne taxawal nga julli joxe asaka woor weeru koor wattandiku bàkkaar yu mag yi da nga daal di am aljanna moo tax wirdu wi di alwirdul maxuus képp koo xam ne yaa ngi koy jëfee tamatal sart ya da ngay am aljanna ndax bokk na ci sart ya mooy wattandiku bàkkaar yu mag yi ñu ne ko yaa rasulillah wa man kabair lan mooy bàkkaar yu mag yi mu ni bàkkaar yi mag yi de li ci jiitu mooy bokkaale ñaareel bi mooy dënge ñaari wayjur ñetteel ba mooy daw ci xare boo demee ci sirkul jawaahir fi axbaari sarair Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ma ngi fay nettali lu yéeme ci yonent yàlla Muusa alayhi salaam Muusa bokk na ci ulul azmi te mooy juróomi yonent yi nga xam ne ñoo gën ci ñu yàlla bind ñëpp Muusa moomu sëriñ bi nee na kaana yunaaji rabbahu fi tuuri fa sami'a bi nidaay ihbit ila zilli jabal tara ajaba Muusa dafa demoon benn bis ci tuuru Sinaa foofu dafa daan wéet lu bari di jaamu yàlla mu dégg baat yu koy woo naan ko yow Muusa wàccal ci ron xeer wi da nga gis foofu lu yéeme
Moussa daal di wàcc ci ron xeer wa daal di fay fekk waxambaane woo xam ne ma ngay rukkoo di sujud maanaam ma ngay def xeeti julli di jaamu yàlla Moussa nuyu waxambaane woowu mu fay ko ba jaar ci turam Moussa ni ko noo def ba xam sama tur yéemu ca lool mu ne ko yàllaa ma ko xamal daal ni ko Moussa ron xeer wi nga ma fekk def naa fi juróom-ñaar fukki at di jaamu yàlla Moussa ni ko looy lekk looy sol looy naan mu ne ko loolu njort mënu koo daj kenn mënu koo gis waaye nag Moussa am naa ci yow aajo ndax yonent bi yàlla nga yow Moussa dama bëgg nga ñaanal ma yàlla ñaari mbir benn bi mooy mu boole ma ci waa aljanna ñaareel bi mooy mu génne ma ci ron doj yi ma nekk kon foofa mu nekkoon yàllaa ko fa pine ba loolu xewee Moussa yëkkati ay loxoom nara ñaan borom bi mu dégg kàddu gu koy woo ni ko yow Moussa bul ñaanal kooku ndax dafa bokk ci waa sawara Moussa yoraat ay loxoom daal di jooy jooy yi métti jëmm jooju daal di jooy jooy yi métti ñu ànd jooy ñoom ñaar bañ dalee Moussa ni ko yow lan nga def mu ne ko man de musuma bàyyi samay farata ak li ma yàlla digal lenn daal laa yëg ni mus naa koo def mooy moyoon naa sama ñaari way jur Moussa ni ko yow kay ci waa sawara nga bokk kon mu nit tekk ba yàgg mu ne ko Moussa duma den di la ñaanal ma yàlla comme mënu may ñàkk a dugg sawara na sunu borom feesal sama jëmm yi ci sawara yi ba benn jullit bu mu fa am place Moussa dellu yëkkati ay loxoom dégg baat bu koy woon ni ko yow Moussa bul ñaanal jëmm jooju ndax yëgal ni moom boole nañ ko ci ñi texe ngir ñaari mbir bi ci njëkk mooy dafa muñ ci li nga xam ne yàlla teg na ko ci kawam bi ko yàlla bindee boole ko ci waa sawara dafa nangu ñaareel bi dafa gërëm dogalub yàlla ba nangoo jël jëmmi boppam mu feesal ko ci mboolem sawara yi yëpp mbokk yi Ismaayil di doomu Ibrahim def na lu gën a garaaw loolu ndax tey bu fekkonte ni sunu borom ndigal loolee mu joxal Ibrahima te mooy rayal sa doom wóyoon na kon yaakaar naa taaw yeeg ña ca topp ñëpp bisu tay bii bu seen waajur xëyee du ñu naan du ñu lekk du ñu ndékk seeni mbokk seen famille yëpp du ñu yendoo jàmm ndax dañ leen di tër rend leen kon gërëm gi mu gërëm dogal yàlla ak nangu ba yàlla yëg ni kii nangu na moo tax tey mu xëy teggil ko lii nga xam ne teggil na ko kon loolu lu ñu war a jànge la ci diggante ak doom ak waajur mu di am solo rawatina ak ndey gis nga ci sharia ak waajur wu jigéen mooy jiitu dañ naan la toppal sa ñaari waajur waaye ak yaay mooy jiitu ñu bari ci nit ñi nag dañuy doyadal seen ay yaay ak di leen gannaawal yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn waaye ñëw na ci moom abi hurayra moo ko nettali ni ko yaa rasulullah man axaqu naas bi sumbati yi ana kan ci nit ñi moo gën a yay ci ma rafetal sama àndaaleeg moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko sa yaay mun ko gannaaw sama yaay kan moo ci topp mun ko sa yaay gannaaw sama yaay kan moo ci topp mun ko ummuk gannaaw sa yaay kan moo ci topp mu doon ko sa baay kon yonente bi jiital na ci àq nday ñetti yoon daal di ci teg àq baay aay bi ma tuddoon léegi ca sourate Naml bi yàlla digle ni na ngeen fonk seen ñaari wayjur tudd na ëmb tudd na nàmpal tudd na imbi te loolu nday moo koy def kon àq nday moo jiitu àq baay ci sariya